Seydina Muhammad allahumma salli ala Muhammad maa bëgg rasulullahi borom te yaman bi wa an yu tabaruk bismi wala taadu fi say in tariqat rasmi faqad xatamal mawla law xayra xasmi taraka ila sabi tibaaxi bi jismi faqad xasarataak ablaka wa tajallati taraka yoone ni yëg na tunkara fu mu jëm yàlla ko woo ne ko kaay nga ganem dinaa yëbal jibril mu yindi koor mooy woor gi ñuy woor yàlla ni Muhammad dinaa yëbal jibril mu yindi jaar mooy xare badar yàlla ni Muhammad dinaa yëbal jibril mu yindi càngaay mooy yëre yu nuy suturo Muhammad ba muy dem alburaax la war jibril la nekkoon sa mbaggu ndeyjoor Muhammad Mikaayil sa mbaggu càmmooy ba ñooy motaar yàlla yónni ni tuut ñu fëgg benn laasamaan ñu ne koo kana mu ni mën a jibril ñu ne ko koo àndal siriir mi foor na yaa ngi baaja asamaan yi mu ne ki ma àndal ko ànd ak moom nga baaja asamaan ki ma àndal mooy sayyidul muqarrabin mooy sayyiduna Muhammad rasulullah ñu ne iskay ni kacciru bi maam Adama ko teeru ak i malaakaam ñu teeru ko misigal ko rekal ko junñi nga asamaan nabi sant leen gërëm leen ñu ni taraka borom raw du baaleen gën taraka yoone ni yegg na tunkara ñu ne fa mu jëm xilaasabu alaaji maali ga ngay lem juróom ñaari yonente wa adamil mara esa yusufin wa xanooxin summa aarona musa wal abu raymi maam ibrahima nekk juróom ñaari asamaan seydina muhammad dem ba juróom ñaari asamaan mu jàkkaarloog yàlla sunu borom yàlla jox ko julli muy juróom fukki julli tunkara juróom fukki julli la yàlla joxoon Seydina Muhammad muy wàññilu ndax xam ne ne mënuñu julli juróom fukki julli bëgg a doxi soxla bëgg a liggéey bëgg yor suñuy njaboot Muhammad di wàññilu yàlla di wàññi bu mu def juróomi julli yooyu man ma méngale ko juróomi seede tariixa Seex Naama Tijaan bakkeek dara maanoy alam loo ku mbacaam mbañ pendak Maalik faa waddak